amul benn respect ci justice. amul benn problème personnel entre man ak moom. góor ca wax ja góor ca wax ja góor ca wax ja. fii ñu toll nii ci réew mi ñëpp xam nañ ko yoon bi gën a gaaw pour make money mooy contre Ousmane Sonko. mais si loolu nekkatul secret tout le monde le sait xoolal ma Mame Mbaye Niang rek lan la mën a gagné ci tardel Ousmane Sonko wala détourner ay objectifs am yàqal ko ci présidentielle yi comme cerise sur le gâteau dara sinon 200 millions ak kër non maa ngi ciy ñëw mais Mame Mbaye réellement moom ak 200 millions waaye ku ñuy jiiñ ay milliards du soccoo 200 millions nag waaye ñu lay jiiñ dëmm ngay soccoo yellu liir non ça c'est pas Mame Mbaye. du bëgg a bon du soxor amul benn problème personnel entre man ak moom dafa di damaa war a sàmm sama der. moo tax mu ni leen xaalis boobu ndongo daara yi ñoo ko mérito ndax lan bu dee toog ragal yàlla am na ci moom par force dina toog bu nekkee sax benn seconde xelam yedd ko ne ko lii nga nekkee nii mu ngi mel ni ay foo ci yow waaye ñetti guddi bàmmeel yedd na ku nekk. Mame Mbaye Niang avenir u askan lëmb nga nekk di foowe. ngor moo gën a foor bakkan. réew mii ñu nekk avant diine di fi egsi ci ngor lañ daan àttewoo ca ku jàng xam ni que bari na lu diine nangu ca ngor nanguwu ko donc ngor moo ëpp moo gën a ndaw. waa léegi bu dee der bu set maam xees nga pecc yow soxlaatooloo diwoo di jaay taar moo tax ñun ndaw yi Sénégal ñun ñoo lay ñaan bu dee lii li ko tax a jóg moo ko tax a jóg te xam nañ bu baax nag li ko tax a jóg dañ lay ñaan nga fexe ba sa way rafet Mame Mbaye. amul benn respect ci justice. lu ne la yegg magistrat yi bàyyiwul benn juge benn procureur loolu pour lan pour Sénégalais yi foog ni ëllëg buñ ko àttee bi du jaar yoon ndax dañoo far ba pare. quant aux patriotes nag nee nañ bu dee milliards sax dinañ ko fay lépp rek ndax lan bëgg jàmm képp et effectivement xanaa li diaspora di dugal Sénégal rek chaque jour ku ko saytu woon su ko matul tamit wala mu ëpp ko du sori 200 millions du dara ci mbooloo bu taxaw temb bokk objectif bu 2 millions de sénégalais booloo ku ci nekk rek joxe 100 francs 200 millions yi dina mat sëkk te nag 2 millions de sénégalais laa wax ndakaaru njaay rek li fi nekk ci patriote loo xam ne gëm naa que ni 100 francs yooyu mën nañ koo def ci seen réew gëm naa ni ëpp nañu 2 millions waxaguma la sax biir réew mi ak diaspora gars yi moom dañoo pare waaye nag waa diaspora yéen da ngeen xër torop d'accord 200 millions du dara waaye nag de l'argent si propre entre des mains si sales même taalibe yi ci mbedd yi dootuñu ko bëgg bu fa jaaree vous pouvez faire tellement mieux avec cet argent exemple financer leen ñu liggéey man moom benn ordinateur rek laa soxla ak benn caméra bu professionnel mais financer leen ñu liggéey suñu réew képp ku bëgg ñu ànd ci partenariat bu sérieux ñu liggéey woo ma ci numéro bii 33 870 66 39 33 870 66 39 wala par WhatsApp au 77 445 32 03 77 445 32 03 c'est très sérieux nag ñoo ngi fii di maq ci suuf si naam terewul bu laajee bakkan bii ñu jox ko réew mii ko dundal yar ko teete ko ba fii mu toll nii ñun Sénégal moo ñu moom et puis sax Mame Mbaye laa mu ngi wax ay waxu saisir kër yaa ni nga saw fan yi vraiment quand vont-ils comprendre ça man je me le demande Mame Mbaye Niang boo génnee Sonko këram yow yaay ki ko dugal palais loolu moom man maa la ko wax na la leer naññ na la leer réew mii ñu nekk avant diine di fi egsi ci ngor lañ daan àttewoo réew mii ñu nekk avant diine di fi egsi ci ngor lañ daan àttewoo te ku jàng xam ni que bari na lu diine nangu ca ngor nanguwu ko donc ngor moo ëpp moo gën a ndaw. waxee ñu ne waxi politique mooy nag ki wax nañ ko seet ki wax moo am solo politique amul solo ki wax mooy am solo waxi politicien mooy la lu ne dem boo mënee fen ñu ne waxi politicien soo waxee lu dëgg ñu ne waxi politicien soo waxee nit ñi ne waxi politicien du noonu da ngay fonk sa kàddu seetal li nga mën nga wax ko soo waxee ba wax loo mënu sax xam ne mën a waaye da nga ko def góor ca wax ja góor ca wax ja góor ca wax ja leneen li ci des nag ma bëgg cee soññ sama bopp balaa kenn soññ ci samay morom mooy xam naa ni ñu meloon ni man bari na te nag ndekete ñun ñooy majorité silencieuse bi nekk ci réew mi ñun ñoo yor dëggi pouvoir électoral mooy ñu demoon ba découragé ne non politiciens yëpp a yem ci game bi man moom dama ko bañoon ba waat ni du ma mës a voté wala ma daan wax naan ki ma nar a voteel juddoogul te loolu laa gëmoon sax nag 2000 fekkagul woon ma am âge voté 2007 ñoraguma woon ñor bu doy ba xam ni ci réew mi laa bokk ba war a joxe sama baat 2012 moom fekkoon na ma war a mën a voter mais je la sentais là cette odeur là maanaam benn xet bu ma neexul woon dara daal surtout bi ma gisee yenn mag yi enthousiaste nag tax ba ñenn ñi di forcer seeni njaboot ñu jëlee fi góor gi teg fi sama tonton Sall ngaari lam tooro may ree ndeysaan nan leen mais vous voyez pas que c'est un deal paa bi moo waxtaan ak ay doomam mu ne ko taaw
yow dama lay victimiser néewal la doole ndax sénégalais yi fal la waaye nag benn rakk ngay jiite après nga jox caat dégg nga taaw ne ko waaw nañ ci dem bi taaw ñamee nag affaire yi neex mu ni ko père yow est-ce que ça va quoi léegi xaaral sax ma wan la na fi caat jógee bon après la suite de l'histoire on la connaît tous hein taaw mi nga xam ni par pur ñàkk pexe lañ ko dénkoon njiitum julli gi moo def benn rakka ba noppi forcé yu ñaari rakka bi te ba tey jii ci sàppe yi am na ñuy laam-laamee naan ndax du jugaat def ñetteelu rakka te julli bi nag julli tabaski la ñaari rakka la rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar la rakka bu mujj bi juróomi kàbbar la dafa wax ak askan wi ñu leer nañu danaa leen jiite waaye julli bi ñaari rakka la ñu ne ko d'accord nañu ku ne xam na ni tabaski ñaari rakka la rakka bu njëkk bi day nekk juróom-ñaari kàbbar mu nuroog nag mandaam bu njëkk bi di juróom-ñaari at rakk ñaareel bi war a nekk juróomi kabar moom mu am mandat ñaareel muy juróomi at waaw bu paree lu mu ci nekk asalaamaaleykum 2019 fekk ca 2018 la ma sama rakk ne jaar del déglu Ousmane Sonko ma ne ko kuy kooku mu ni ma gëm naa ni mën na nekk président Sénégal ma ne ko booy politiciens yi ñoom ñëpp a yem man moom ki may xaar ñëwagul juddoogul sax nag ndax ki may xaar man xam naa ko xam naa diineem xam naa ngorom xam naa dëggoom te li ma leer mooy ni moo mën a sauver sunu gaal gi waaye nag mënu moon gëm ni man ak moom bokk nañu jamono ba mu war maa mag nag sax teg ci man maa ngi ko doon xaar fii ak ay 20 ans quoi au moins fekk ma passé la cinquantaine bu ma fi yàlla bàyyee ba boobu mais bon mieux vaut tôt que jamais donc benn yoon pour la première fois il m'a suffi ma déglu waa ji lu matu sax 2 minutes pour jébbalu ma ni ko sans aucun doute yow laa doon xaar teel ngaa agsi naam waaye agsi nga ca fa nga war a accès tey nag je l'avoue pour la première fois de ma vie je veux et je vais voter en 2024 su ma deewul ci diggante bi le vote restera secret mais en tout cas daal mën naa leen wax ni ce ne sera pas un vote pour Ousmane Sonko ce ne sera pas un vote contre le régime de Sall Ngari Lam Tooro non ce sera un vote pour le Sénégal man damay joxe sama kàddu ci sama réew fii ñu toll nii man loolu rek laa mën a sama réew ndax man sama bopp ma gëm ni fii laa bokk ni ngeen ko gisee nii sama carte d'identité non inscrit sur le fichier électoral moo ci nekk bëgg naa nag ñu ànd étape par étape ba bés bi may nekk en règle pour mën a voter instant bi objectif bi mooy bindu ji première étape bi mooy doon dem ci sama chef de quartier outil certificat de domicile en tout cas na ñëpp jug xale ak mag góor ak jigéen na sénégalais bu nekk jàpp ni sa kàddu képp moo mën a soppi réew mi na ci ku nekk teg loxo ñu dem bu kenn xalaat ni vote moom jaru ko ndax sàcc ko dafa mel ni yomb na bu kenn xalaat ni benn voix képp mënul indi différence na ku nekk waslu àq ci réew mi nañ leen ànd ñu dem bindu ji délai bi ndaw na naam waaye ni ko Saniogu waxee bu ñu gisee ni bés bu nekk fi ñuy bindoo mu ngi fees dell nit yaa ngi dem di bindu ji su lépp matul délai bi dina yokk kon boog nañ leen dem jàpp ni benn weer képp la ñu am te matatu ko sax nag fii may waxee nii nañ leen ànd ñu dem bindu ji ku découragé woon lool ci réalité politique gu réewam moo toog di wax nii man Jadine maa fi toog nii en 2023 di woo nit ñi ci vote c'est presque drôle pour war leen à quel point laa découragé woon ci mbirum politique man moom réew mi mayoon naa ko homme politique yi ba pare ndax amatuma woon espoir man may ndaw moomu juddoo Sénégal yaroo Sénégal màggee Sénégal dem ba xeeb Sénégal bëgg a tukki ba ko fi waaye Ousmane Sonko moo tax ma teg ne la mbirum tukki dem Europe man gëm naa ne fi mu ñu woo buñ fa demee ak fulla ak fayda fii ak moins de 20 ans Sénégal raw Italie njariñ loo fekkee nag la ñuy wax man ma ni déet li ñuy bay tey buñ ci yaakaar a suur tey nañ leen liggéeyal sunuy doom ak sunuy sët àddina bi jaar jàll képp la ku nekk nag war nga fay bàyyi sa trace à bon entendeur salaam bien que information yi gën a récent yi ma ci gis def nañ au moins ñetti at du tere tey ñu ànd ci technologie ak li mu mën a jëriñ réew lu ci mel ni ay drone par exemple seen njariñ bëri na moo xam def vidéo képp yem ci wala explorer ay zone yoo xam ne tànk mënu faa àgg wala oto ba ci livraison sax nag pourquoi pas en tout cas gis nañ fi ay drone yuy roose tool gis nañ fi ay drone yuy livrer deret ak médicament ci hôpitaux yi ko soxla d'ailleurs képp ku soxla drone bu baax pour ay vidéo yu professionnel Hotel Robotics Evo 2 caméra 8K quadcopter kii mooy àndandoo bi wóor ci mbirum vidéo aérienne 2 200 000 képp sur commande occasion yu mel nii professionnel du ko raté contacter leen ma gaaw par téléphone au 33 870 66 39 33 870 66 39 wala par WhatsApp au 77 445 32 03 77 445 32 03 drone
Hôtel Robotics Evo 2 quadcopter caméra 8K 2 200 000 francs spécialement sur commande donc bu leen xaarat ci noonu nag ñu ànd dem Gana ñetti at ci ginnaaw benn centre drone bu ñu jagleel hôpitaux yi lañ fa tijji ngir mën a livrer ay garab ay vaccin ay antivenin ba ci matériel chirurgical ci jamono jooju en tout cas dëkk yi nekk ci kaw ga foofu ca Gana neexuñu woon jot ak oto jot ci paj ak garab jafe woon fa lool drone yooyu mënoon a jot lu toll ci téeméeri clinique ca kaw ga teg ci mënoon naaw lu toll ci téeméeri kilomètre ak juróom benn fukk ci at moomu rek balaa mu doon jeex drone yooyu mënoon na ñëw njariñ taxaw dimbali lu toll ci fukk ak ñaari million ci ay doomu aadama. When people are in urgent need, when their life is on the line, and the hospital might not have the blood or medicine they need to stay alive, we're able to get that medicine to them in 15 to 20 minutes by sending a drone and airdropping a package of medicine to the hospital. ma leen di fàttali ne ca 2021 Sénégal mu ngi tolloon ci diggante fukk ak juróom benn ba fukk ak juróom ñaari million ci doomu aadama bu ñu jógee Gana nag ñu daw dem foofu nga xam ni mooy Rwanda fekk fa itam ay drone yoo xam ne ñoom tamit deret la ñuy livrer xeetu xarala yi moo tax ñu mën a livrer deret boobu ci doomu aadama bi ko soxla ci diggante 15 ba 30 minutes ci biir réewum Rwanda drone yooyu mën a def lu toll ci téeméer ak juróom fukki livraison cak-cak ci bés bi ak seeni yoon ñuy leen tànnal ba noppi bu ñu jógee foofu nag kenn du tudd yile réew ci l'Afrique te tuddoo sa modèle de développement le Sénégal ñun tamit xarala yi agsi nañ ci ñun ak seen i njëriñ Sénégal am na léegi ay auto gendarmerie yuy naaw non c'est pas vrai damay tooñ en fait ay drone la ñu teg ci kaw oto yi waaye drone yi du ay drone nantu de drone yii comme drone yee rek ñoom tam dañoo am seen njëriñ yii drone moom cak-cak grenade lacrymogène la ñuy def bon c'est vrai mënul roose tool c'est vrai mënul livrer médicament ci gox yi ko soxla ci teel mais nag mën naa tas ful manifestants yi nekk fii di ñaxtu ne mukk ñoom duñu mëkkate ne mut bàyyi leen ci xel ku ci grenade dal sa kaw nag xanaa nga expatrier sa bopp dem nekki Rwandais wala Ghanéen ñoom dañoo tardé ba luy faj doomu aadama bi la ñuy wër ngeen dem fa ñu faj leen rek ñun moom au Sénégal on est dans notre logique man Sénégalais damay xiif de yor 100 francs au lieu ma jënd ci mburu wala biscuit dama ciy jënd kuddu comme ça ku ma xool ne kii day lekk non vraiment désolé quoi mënu maa joxe exemple bu gën a je sais même pas quoi mais daal li ma bëgg wax mooy priorité aux priorités je suis vraiment désolé nag à bon entendeur salaam. man maa la dese man Dof Ndeye yow su ma la jàppoon nga xam dinaa lekk sa la jàppoon su ma la jàppee di nga xam ne man du ma ko góor di tooñ su ma la jàppee. Life Bandi kañ nga koy bàyyi ay kàddu yu kii di Dof Ndeye woyal boppam yedd kuy bandi ak ku dul bandi ma am lu ma bett loolu nag tey bi ma doxee ba gis saa waaye di woote Life Bandi man maa nigga so funny. Sénégal rek moo am ay nit yu toog di wéyu yore sa espèce yu jaas yi naan ay bu ma kiyee ma nangam bu ma nangamee wuyu ma Dof Ndeye quoi yow toogal quoi gars yemal quoi xam nga Sénégal pays de paradoxe la bandi yow sa dox ku la xool sa xam ni doo bandi. waaja ne woon na le tigre ne clame pas sa tigritude il bondit sur sa proie et la dévore maanaam segg du bàkkoo mukk seggiteem dafay tëb song jàpp rek warax du ci boole ay wax saawaay bandi dëgg day set wécc bandi dëgg du saaga bandi dëgg tekkam mën naa rey nit bandi dëgg du sax am cicatrice kenn du ko jege ba koy gaañ en plus nga naan paay ak mère yi frère médecins yi xam nañ li ngi leen def mais loolu du ndam ma meen Life Bandi kañ nga koy bàyyi dañoo bëgg nga xam ni ci askan bi nga bokk nguur moom ak nu mënti demee day jeex nit dof def pratiquement même sortie bi non faut jamais ngi tëkkale nit dof ak ce que je vois ou ce que j'entends là jamais non saaga laa wax rek oui mais non nit dof saagawul sax nit saagawul institution saagawul kenn non dañu bëgg a wax ne nit dof dafa wax ñu jël ko fekk ko fa moom laa lay wax dama ne nit dof kii wax na te boobaak léegi kenn dégg ko moom léegi moom laa lay wax loolu man dafa la surprendre man ça ne me surprend pas non on a vu pire et entendu pire du mujj fenn du mujj on a vu pire et entendu pire du mujj fenn man moom personnellement li ma metti ci mbir mi mooy fi réew mi jëm lépp ci xeetu violence ak ñàkk yërmande suñu biir xol yi di tàng saa su ne saagante xastante wuñu sutura il y a 15 ans rek ci ginnaaw Sénégal melul woon nii au moins
jamono jooju am na luñ daan ruus waaye léegi teg ci nag ñi nga xam ni dañ leen di suivre di leen déglu ñoom tey ñoom ñooy taxaw wane violence boobu mel ni ku koy woote bu ñu demee nag bay bàkkoo yor gun wala di menace de mort ouvertement en vidéo te dara du la ci fekk laa war nañoo laajte nag li xew lan la. ki noo jàngatee waxam ji. oui moom laa la wax. wala amoo noo commenté non pourquoi may commenté wax boo xamante ne waxuwul aw ma j'ai pas de minute à perdre sur ça li ma bëgg a wax mooy c'est mënuma imaginer ñuy associer des ministres de la République ak ay choses yi demee nii mënuma comprendre ñu associer ay doomu président ak ay demee avec des choses yi demee nii c'est quand même c'est désolant mais bon foofu la Sénégal toll quoi. foofu la Sénégal toll waaye lii lan moo ko jar ci àddina moo tax bi ma gisee ay ndaw topp ay mbër mu jaral leen dóorante xeer ak jaasi man moom dama ne non Sonko am na problème parce que société bii ku ko bëgg a defar fii ñu toll nii du yomb moo tax am na loo xam ni faaw ñu teel cee bàyyi xel même su borom bi naxasalee seeni plan comme ça su ne ba réew mi du tàkk Sonko jël réew mi ci jàmm ak salaam bu ñu fàtte mukk ni ndox mu tuuru la fiy fekk ci secteur yépp nag donc soit des an mbaq ñu accélérer affaire yi jéem a xool nu ñuy buruxloo jéem a tegaat réew mi ci yoon ci 4 premières années yi soit ñu ànd ñun ñëpp dem rootiwaat boobu nag day laaj yaraat suñu bopp xamaat suñu bopp surtout dox ci dëgg ak njub il faut que ñu jubbantiwaat gaal gi li fi yàqu dafa bëri torop te fii situation bi toll am na genn wàll ci jeunesse bi boo xam ne ku leen joxoon ay ngànnaay ñu taal réew mi te lépp dina mën a démarrer ci lu mel ni làmb wala juste affaire de jaay bandi. kon boo bokkee ci nguur gi mën nga yor arme blanche. ah bah oui tu fais ce que tu veux. fii nguur gi boo fi bokkee ba lu la neex ngay def lu la neex ngay wax mais yow da ngay wax sax nit dañ ko rey du mujj fen waaw gis nañ ko da ngay wax nit bu ñëwul ma jëli ko du mujj fen da ngay toog saaga ñëpp du mujj fen tu fais ce que tu veux parce que justice du la inquiéter. tu ne seras jamais inquiété par la justice boo faree foofu tu n'as aucune inquiétude à avoir lu la neex defal ci dëkk bi loolu moo am mais boo bokkul foofu noonu moom yow bul sëkkat. boo fa bokkee lu la neex waxal boo fa bokkee lu la neex defal dara du la ci fekk boo fa bokkul nag sa waay bul sëqat fii de la Sénégal toll yoral sa arme blanche yoral sax sa gun lu ne ci saak bi a gun ñu defaral la ko sax nag way ak fecc dem nañ ba xol yi yàqu xeetu yàqu boo xam ne doomu aadama sax day dee te nit ñi du la yërëm xoolal ma kaaw Gora Diop bi fi oto bi jaaroon ci kawam soo xoolee commentaire yi di gis ay reetaan ñii naan baax na ci moom ñii naan dof la mënoon na jaar fële et cetera daal métti na xool en tout cas noonu tamit lañ fi gis ab nervi bu ñu wàccee bon d'accord boobu moom may def hors sujet parce que nervi moom wax dëgg yàlla du nit man sama bopp sentiruma woon benn yërmande jëm ci moom et c'est là nag le problème léegi doomu aadama bu wàcc liggéey sax yëngalatuñu c'est grave en tout cas daal jot nañu yeewu lii raam nag àggagul ci ñag bi waaye li mu dox bëri na depuis 2001 2027 nag ci la war a àgg bu ñu demee ba agsi foofu ça passe ou ça casse bu fekkee ñu jug léegi nag ca teel ñag sunu tool bu agsee du fa am kër te nag na leen leer yéen sénégalais yi xam li baax te di ko dundee yéen ñi ragal yàlla yéen ñi bëgg jàmm réew mi yéen a ëpp fuuf réew mi ñu nekk yàqkat yëpp boo leen boole woon mënuñoo feesal bisu Dakar dem dikk malheureusement ñu bëri ci ñoom dañ leen jox nopp loolu rek mooy tax ñu am pouvoir bi ñu am donc bu kenn perte espoir jàpp que ni c'est trop tard je vous le dis encore une fois 2027 ci la ñuy xam ndax c'est trop tard ou pas nañ leen defaraat rang yi boole doole yi boole xol yi ànd liggéey suñu réew à bon entendeur nag salaam. I love you, don't go there. If you go there, you gonna see me. nangu naa lekk 9 millions yi aw ma ragal yàlla gedd benn million. mais dafa ànd ak signé. mais bu dee yow da nga ñëw ci politique te xamuloo dara ñëw cëppeelu rek di politique te xamuloo lan mooy politique ñu bëri ñeme wu ñu wax la ñuy xalaat loolu musiba la. mag daal mat naa bàyyi cim réew maa ngi laaj rek kenn ci yéen faalewu ma ban mag man est-ce que du ma mujjee def sondage sax waaye xool leen li baax tey ci réew mi mag yi bari nañ ci naam waaye li yàqu ci réew mi tamit lu ci ëpp ay kanam yu xubidaas nga ciy gis en tout cas mag daal mat naa bàyyi cim réew waaye nag ban mag maa ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm di leen sant ak i ngërëm ci seen taxawaay yéen a ngi aimé vidéo yi di partager di abonné bu baax sax am na solo ndax daf may motiver ci liggéey bi lii yëpp rek ngir sunu gaal gi bañ a suux na ci ku nekk as sa wàll ñun ñi mën a def vidéo ñu def ko yéen ñi ko mën a fësal ngeen fësal ko lépp rek encore une fois ngir sunu gaal gi bañ a suux képp kuy seetaan rek emel vidéo bi boo abonné gul bul xaar ñii ngeen di gis nii ñoo mujjee agsi ci chaîne bi ñu ngi leen di dalal jàmm comme ni ngeen ko gisee nii nag sama blessure bi alhamdulilah wér na ak jàmm bari ngeen ñu ma doon laaj la moo ma dal ñii naan ma ay xëccoo ndongu ba mbëkku ñii naan lii ñii naan lee
mais tey moom c'est promis dinaa leen expliquer film bi ma dund ci fin vidéo bi incha allah di profiter aussi ci occasion bi présenter leen sama sëriñ sama xarit sëriñ bi Meng maa ngi lay ziar képp ku soxla waxtaan ak nit ku oyof nit ku bokk ci famille bu Sénégal gi yépp xam te jox leen seen cër nitu yàlla dëgg sunu borom dénk ko xam-xam bu sell mu war cee taxawu doomu aadama yi woo leen ko mu wax leen lépp loo leen soxlaa xam ci seen bopp doo leen ko rëccu fi mu bokk nag moo tax mënaguma leen woon photom waaye daal képp ku ko soxla woo ko nga ne ko Jadine moo ñu boole numéro am moom ngeen di gis nii ci suuf muy 77 075 90 81 77 075 90 81 wala 75 335 49 58 75 335 49 58 tey nag ñu ànd ak xaritu Baye Assane Mesere Cheikh Ahmed Cissé képp ku ko xamul ci Sénégal bi dégg nga ko waa ji teer si suñu réew ak esprit boo xam ne du esprit Sénégal amaan na lépp lu mu wax am na fu mu ko teg ndax xel mi moom en tout cas macha allah bref en tout cas jàkkaarloo na ak sunu maam Coura Macky moom tamit mu assumé lool position am waneeti boppam. man Cheikh Ahmed même chose ci laa door a comprendre li Sonko di wax man ci kaso laa ko comprendre. ci vidéo bi nag di ngeen gis que ni ndekete loolu mooy dëgg képp ku féetee ci ñàkk jàmm lu ci ëpp sa intérêt képp moo la tax di dox ak wax ku mel ni Ahmed Cissé nag mën nañoo ne du kuy nëbb ay mbiram jéem na jaar fu nekk ngir nit ñi comprendre li muy wax muy comédie wala leneen waaye ñun Sénégal ñu ni ko déet du ci dal duñ ko nangu moo tax ma ne leen yéen sénégalais yi bëgg lu baax xam ko di ko wax te di ko def bu leen kenn gëmloo ni minorité ngeen non majorité écrasante ngeen bu leen déglu mukk ñi naan sénégalais yi dañoo bëgg lu bon wala sénégalais naafeq la ki koy wax moom boppam moo tax muy wax ak sénégalais yi ko jege waaye man de li ma gëm mooy pur sénégalais majorité écrasante ngeen fi ci diine ngor ak dëggu bu kenn toog ci ruqam foog ni dafa wét non non yéen a ëpp ci réew mi fuuf sax yàqkat yi dañoo gën a fës rek. comprendre naa que justice su Sénégal bii kumba mu am ndey la ak kumba mu amul ndey loolu moom ci kaso laa ko comprendre. Ahmed Cissé nee na moom bañ ko jàppee ci lay doogay comprendre que ni justice su Sénégal justice su kumba am ndey la ak kumba amul ndey Ahmed Cissé mii mbaadu dafa bokk ci ñi yàlla bëgg ba tax mu won ko lu ni mel waaye nag muy Ahmed Cissé wala képp keneen ku mu doon kuy contre lu Ousmane Sonko ñoom ñëpp ca dëgg-dëgg xam nañ xel fan la dëgg féetee xanaa intérêt daal lu ci ëpp mooy xabtal seeni cër foofu la ñenn ñi wutee ak maam Coura Macky par exemple moom lu mu métti man damaa gëm ni ay principe la ciy àndal maanaam moom ki mu topp di ko taxawal fu nekk bu duggee ci lu dul dëgg sax mu ànd ceeg moom du trahir mafia boobu ndax ay principe am lay topp fu mu yem neex Coura Macky li muy wax ci président Macky Sall dëgg la ci moom ragalul péete man de loolu laa gis. maanaam message am boobu muy wax dama ko daan wér toog naa fi ne waxu dëgg. su fekkee ni dañu la àtte yow nga gagné. justice bi is wonderful. mais bu fekkee dañ la àtte dóor la daan. justice bi baaxul. it's happening everywhere. moom damay dégg si waxam mu ne man nitu intérêt laa. bu mag man Coura. waxuma Macky de dégg naa fi mu waxee te mën naa ànd ak kii man. dégg naa fi mu waxee te mën naa ànd ak kii man Coura bien sûr dégg na bu baax fi waa ji waxee te loolu nag lu jafe la mooy dégg Ahmed Cissé dëgg-dëgg fa muy waxee lu jafe la mais maam Coura dégg na ko bu baax Ahmed Cissé moom li muy wax dafay leer moom nee na moom nitu intérêt la kooku moom da ngay teel a xam fan ngay taxawee ak moom. nitu intérêt nga mën naa ànd ak yow bëgg naa ku ma wax ni ma man nitu intérêt laa damay xam ne dañuy ànd ci intérêt. non let me explain this xaaral ma seede dara ci moom moom xam naa ko personnellement mais lu yem. dafa jël numéro kilifa jox ma ko pour ma dem fa mu dimbalanteeg man ci liggéey bi may defal Macky Sall kii def na loolu ci man. waaw def na ko mu ngi nii toog su ma fenee tel mi da dam laay. non it's true dëgg la. c'est vrai it's true dëgg la du samay kàddu nag. maam Coura ci boppam moo ko seedeel boppam ni man fii maa dem ñu boole ma gars yi ma lekk xaalis bi bokk liggéey boobu moom ñëpp mën nañ ko xanaa toog di xas doomu aadama juste pour tes propres intérêts fi muy jëmee réew mi sax yoon nekku ci mais loolu dafa yomb soo nekkee nit ku amul benn valeur moom du metti ci yow. am na combat bu muy def moom mënut maa dimbale financially mu wax ak nit na ko jàppaleel kii ci lii dëgg la su ma demee xam nga lu ma ko wax maa ngi am xaalis caméra yu ma liggéey le président rek laa bëgg sa budget ma ne ko aw ma soxla budget bind caméra yi ma soxla jox ko konoon ñu xam ne monteur yi mënuñu dëgg la ñoom nag man je pense que loolu mooy seen erreur première maanaam chaque personne à sa place et les vaches seront bien gardées du loolu la ñuy wax maanaam régime bi globalement yàlla daf leen nattoo ay nit yoo xam ni amuñu xam-xam ci lu mel ni communication maanaam wax ak nit ca na mu waree ba mu dégg la tey deru président Macky Sall bu tilimee ca dëgg-dëgg ñi koy waxal ñoo ko tilimal maanaam même le mensonge est un art
mais ay nit yu dëeti ay saagakat zéro xam-xam ñoo xam ni ñoom seen mission mooy tàngal xol yi loolu moom xanaa nga am objectif u taal réew mais sinon c'est la pire façon de communiquer ba ñu dégg la te li may wax rek réew mi ñu fi bëgg jàmm bëgg fi dëgg ak njub ñoo ëpp fuuf yàqkat yi moo tax gars yi fu ñu fëlee balaa quelques heures ñu décortiquer leen tegee ne leen sénégalais doful je vous le dis moo tax ma yàgg naan bés moo ngi ñëw xaw ma déwén la xaw ma après 2025 mais monsieur Macky Sall Ngari Lam Toro ancien président du Sénégal dina génn kuul ci mbedd yi di doxantu ci plage yi def caayam pourquoi pas di dox sénégalais yi di ko béggee impossible ngay xalaat bés a ngi ñëw ñu ne ko budul woon yow genre nit yi ñun duñ leen xam le régime de tonton Sall Ngari Lam Toro nous aura beaucoup prouvé lan mooy nitu valeur ak lan mooy xuus maa ñàpp budul woon sax président Macky Sall Ousmane Sonko duñ ko xam kon boog encore une fois jaajëf monsieur le président balaa kenn di la ko wax man ma wax la ko un jour li yëpp dina leer li may wax nii dinañ ko comprendre. woo neen ma man recently biñ ma woowee ma dem. ñu jox ma xaalis na ma signé ma ne non du ma signé. fu naan 9 millions wala 9 millions je pense 9 millions ma ne du ma signé. wala ma signé ci condition bu ma génnee ne yaa ma jox lii pour ma wax lii. ndax alalu Covid bi ña ko doon jël fooguñu woon ne rapport dina génn. te man suma rapport bu génnee à la une la. man bañuma sàcc de weeru laa ragal. ragaluma yàlla gàcce ak mbugal laa ragal. ragaluma yàlla gàcce ak mbugal laa ragal. Ahmed Cissé moom du ku may yedd man fa yàllaahu lu mu wax rek am na fu mu ko teg boo ko laajoon lan moo tax nga ne ragaloo yàlla waaye gàcce ak mbugal nga ragal su la ko layalee tem nga nangu en tout cas incarné na benn xeetu nit boo xam ne ñoom loolu mooy seen dund te duñ ko toog di ko wax. sàcc ragalul yàlla waaye ragal na gàcce ak mbugal. bandi tey ragalul yàlla waaye ragal na gàcce ak mbugal. enfin pas au Sénégal da ngay gis ku ni moom bandi la def yëfu bandi fàng dàng lu tax ndax ragalul mbugal en fait xam na ni mbugal sax daf ci dul am mais bon bref. liñ bëggoon mooy nekk ci la ma nekkoon ak Sonko bon. li ñu bëggoon mooy nga nekk ci li nga nekkoon. Sonko mooy ku bon ki mais loolu yomb na man moom su ma yoroon wàllum communication pour sànq Sonko ñi koy saaga di ko xas dama leen di naan léegi da ngeen di wëlbati affaire yi dee leen ko tagg di ko wax lu baax ndax yow ki ngay bëgg simi saa su ne te saa yoo gestoo gis ko mu sol lu gën a cher encore Sonko ngay jël dugal ko ci ban mu génn set wicc bay briller boole ci di xeeñ neex teg ci waa ji da ngay taal safara dugal ko ci péex fekk ko fa nga jëm koo néewal doole mu gën a ti yokk nag moo tax ma ne Mame Mbaye Niang boo génnee Sonko këram yow yaay ko dugal palais mais ñi kañ la ñuy comprendre li nekk di daw. man damay xar wax gis nga wax suñu xasee ba toog di leeral sénégalais yi bu ñu junj yow junj daf la indil problème. ki la jox 9 millions pour nga saaga Sonko. nga bañ yow Cheikh Ahmed yow nitu intérêt bii. bañu ma de signé bi laa bañ mais bañu ma xaalis bi. wax jël nga xaalis ba mbaa. non parce que dafa ànd ak signé. mais rapport ëllëg génn ne ñam naa 9 millions. moo dee ma ko gisuma kan moo ñemee def autorité moo def pour nga saaga Sonko mu jox non autorité nangam man daal woo neen ma problème bi mooy. fa ma daan bàcc Sonko. ma delloowaat buum ca booy xam nga benn ñaareel ba. jàppale président génnee lu baax lu muy def. d'accord nangu naa lekk 9 millions yi aw ma ragal yàlla gedd benn million. mais dafa ànd ak signé. Ahmed Cissé amul ragal yàlla gedd ay millions. waaye nag dafa ànd ak signé. warul am trace. te moo wax dëgg nag maanaam wane na ni tey képp ku lekk 100 francs ci waxal Sonko lu ñaaw bu dee signé nga wala nga nekkoon fi ñu la mën a filmer wala enregistré la ca ba ngay jël maani boobu waajal xam ni yow yaay prisonnier dëgg Ahmed Cissé li ko Kouramaki wax moo fa am junj da ko yàqal lu bari ndax fi muy junjee li muy junj day faral di xóot te kàddu yi muy junjee di faral di mën a heurter sensibilité loolu képp moo tax neexul dégg waaye nag wax na lu leer nitu intérêt la pire du delloo xaalis bu ni toll waaye nag dafa ànd ak signé te bëggul kenn ku ko piéger comme yi xar yu bari daanoo ci piège boobu. lan laay signé mën nga ruit li nga doon signé war nga ñu wax lan la woon. non xam naa Sonko saaga ko. ndax daa am ay nga ne ko conditions dinaa ci biir. dem ci télé bi. ni danga ma doon fay xaalis pour ma saaga Sonko man as gor laa kenn du ma fay ma saaga nit. non attends xaaral. kooku da laa yeb. non let me explain this. ci kooku contexte la yeb gën a leer waaw. képp ku la ne ma fay la nga saaga dalaa yàpp waaye nag ku nekk ak li sa ngor di jar am na ñu mu ko jaral am na ci sax ñoo xam ne ku leen dig rek ñu dugg soo demee sax au fond du ñu laal xeer ku mel ni Khaliphone Sall par exemple man de bu dee gëm naa li mu wax moom du intérêt xaalis moo ko dugaloon ci saaga Sonko mais intérêt personnel maanaam défendre boppam ak yaayam ma ni ko Kali concrètement Sonko lan la def mu ni ma jadin man Sonko defuma dara mais sa gars yi ñoo ma saaga sama ndey jee tëdd ca àllaaxira moo tax man tamit ma xool fu mu gën a méttee rek ma jaar fa xool ko tey su wéetee
xol bu nekk xam na luy dëgg amul benn ruux bu yàlla sàkk bu bëgg lu dul dëgg waaye instant bii bi anglais bi naan too deep to turn back now loolu moo ko dal maanaam daf ci xuus ba sori lool mënatul ñàkk xas Sonko wala wax ko lu ñaaw man finalement dama ko daan seetaan pour reetaan rek ndax xam naa ne li muy wax du dëgg ci moom mais ba fii ñu toll nii mënatul reculer même bu nekkee ñi mu àndaloon dañoo débarrassé wu aisément ci moom comme si mbalit la boo xam ne amatul benn njariñ et c'est ça qui est dommage. xam nga saaga laa ko mën a utiliser mais mosuma saaga Sonko. dama ko daan critiquer saf ci sàpp lu mu wax ma xëpp ci kaane. xas ko de. mais man dama ne. objectif bi ñaar rekk la woon. feeñal li baax li Macky di def. saboté mbirum Sonko. bañuma ko de siixluwuma xaalis bi signé balaa bañ. liggéey la rek nag sax liggéey comme liggéey yëpp nag boo ci seetul yàlla kay lu la neex defal jaayal sa ngor yow yaa koy yëg wayal Sall ngaari lam tooro saboté Sonko man moom problème bi ma ci am mooy que ni c'est tellement bas te pourtant waroon nañ mën am lépp lu ñu bëgg sans jaar ci tuumaal wala taqal ku sell ba noppi et puis sax nag yàqal Sonko moom fi ñu toll nii dans la conscience collective c'est trop tard lu war a mën a manipuler xelu sénégalais yi ba wëlbati ko bañ ne Sonko mii nekkate ku bon la néew ma mënatul nekk ci communication de waaye du yomb te dina jël temps bu bëree bëri instant bii li leen dese lenn la bàyyi Sonko ni ko yàlla def ngeen def ko ni ko yàlla def noppalu tourné nag dimbali président Macky Sall li ko dese doon lu rafet seen communication transformé wu indiwaat valeur yi ñu bàyyi xastante bi ak saagante bi waxante lu bon bi ñu may leen daal ngeen sang sunu tonton national Sall ngaari lam tooro ndax yàlla mu génn avec la tête haute en fait loolu moo fi des ndox mi tuuru na waaye temps wu rooti moo fi amatul an mbàq bi rek jéem cee defar ndaa moo fi sës concentrez-vous ci fexe ba sénégalais yi seen mer giif fexe ba président Macky Sall xam que ni jeunesse bi ay doomam lañ suñu dundee ndamam la suñu deewee tiisam la buur daal aayul daggee ñoo aay tey xaalis mën na génn mais du génn ci ñu ngi koy may Cheikh Ahmed kuy Cheikh Ahmed foog ñu def ko ci benn contexte yow nga signé ak sa carte d'identité ñu jox la nga dem soo xamul nguur même ma daan soo xamul nguur wala ONG wala lu mën a doon da ngay foog ne lu lew la mais un jour viendra rapport boobu dafa fu ñu koy teg d'accord dafa mel foofu laa ragal mais bañu ma xaalis ah liggéey contrat CDD wala CDI waaye daal faw nga signé wane ni je m'engage en âme et conscience tuumaal doomu jàmbur waxal ko lu amul lépp rek ci yaakaar influencer sénégalais yi après ñu compter la say millions nga signé dem waaye nag traçabilité ñi ci takk ñëpp dinañ feeñ bés loolu leer na nañi ak ban lan ngay influencer nit ñi bañ lay fay 9 millions pour wax kan la kooku signé nga dem saaga nga wax. nee na li mu daan def la bëgg mu koy defaat. li mu daan defal Macky di waxal Macky. loolu est-ce que jar na signé. maam Koura xam nga tey man du ma yëkkati samay millions bëgg laa dugal ci naka sudul noonu ma xam ni tôt ou tard je vais couler mais du ma nangoo suuf man kese wax ji loolu la moom kay ku signé ak ku signé wul sax ñoo ci bokk yam ñun dofuñu ñiy wax Sonko lu bon yëpp kenn gëmu ci li muy wax buñ ma nee Koura Macky bëggul Sonko ndax li mu ànd ak président Macky Sall dëgg la ci moom laa moom je dirais oui je dirais même un grand oui ndax loolu dëgg la ci li ma yëg mais les autres là kenn gëmu ci président Macky Sall soit dañuy ñeme yàlla ragal mbugalu doomu aadama soit xaalis kepp maanaam seen intérêt rek ñor leen. guddee nu toll ni lan mooy sa position ci langue politique bi. non awma ci position te Pastef laa gën a jege franchement. et puis ñan ñoo la approché ci Pastef. awma ci position. te billaahi wallaahi tallaahi maa ngi ñëw maa ngi waat ci jëmmi yàlla. buñ tegoon Macky Sall jamono ji ak Sonko ma votel Sonko. Pastef laa gën a jege lii di ay kaddu Ahmed Cissé gëm naa ko nag kii. li tax moom ak Baye Assane Mesere ñu mën a juboo ba Baye Assane di ko défendre daa fekk ñoom ñaara yem ku ci wax rek tas réew waaye am na lu ñuy jàngale ci suuf ba tey rek intérêt lay topp nee na ba mu duggee kaso ci lay doogee comprendre li Sonko doon wax fii ñu toll nii nag waratuñu yem ci jëmu Sonko ak bu Sall ngaari lam tooro képp dañoo war a bàyyi xel yàlla suñu borom kooku nag mooy buur bi mën a mbugal dëgg nañ leen def dëgg te di ko wax alali àddina bi nag mu bari mu néew na lew rek man moom ñaanuma yàlla yor sama njaboot seen yaay toggal leen ceebu jën bu neex ma leen di xool ñuy lekk ma xam ni au fond lii apparence la rek waaye réalité bi mooy que ni ay neefere laa leen jox ñuy lekk képp kuy nit war ngaa mën a ragal loolu. mais yow li ma lay waxal donc jege bi am na solo yow nitu intérêt nga. ñi nga toogal di wax sénégalais di la déglu. xam nañ ni yow bëggoo Macky Sall ci li muy def. yow nitu intérêt nga Macky Sall amul sa jot. yow xaaral te bés boo jógee pour contre Macky Sall àddina bépp dañ may dégg ak yow
te dama xam li may wax. te xam ko te mën ko. bés boo ko defee face ma def la face yow. tàmbale leen ko léegi. jëlal Sonko. attention ñun sunu ŋaññi ci Sonko. ragal pété daal de xañee wërsëg li may wax dafay gën a leer ci séquence bii fii nga xam ni Coura Macky sentir na menace maanaam Ahmed Cissé buy wane que ni ay tànk Sonko la gën a jege dañoo gis Coura Macky réagir teel a teg ay gardam moom lijjantiwul Sonko te loolu dëgg la ci moom loolu kenn mënu ci dara man de ku ma bàyyi ma waat ni kii su président Macky Sall wàccee sax dem ba yoratul dara du tax mu bàyyi ko du ko teree nekk ci wetam li muy yëg ci jëmm jooj dafa pur dafay dëgg ci moom moo tax su Ahmed Cissé bëggee jënd xelu patriote yi ba naan day juum bay song président Macky Sall Coura Macky la fay fekk. loo avant xaaral su songee Macky Sall dootu ko defati dama koy fay. wuyu ko. non dama ne. bul ma merloo de Cheikh sama xarit nga. I love you nañ ko déglu rek. I love you don't go there. if you go there you gonna see me. ah oui. ok léegi xaaral ma expliqué la dara. waaw bul teg Macky Sall ak Sonko sama kanam. jëlal Macky. yow jëlal Macky. force la mun naa expliqué. waaw. ci moom force la. Ahmed Cissé jëlal Macky ci yow force la noonu de la ko Coura Macky waxee yow xam nga moom xam na kon boog jarul sax débat Baye Assane Mesere ani nga yaa fi newoon instant bii bu kenn transhumé waxal ak sa waay nag non gore rek ba xëy dee du ni moom li mu bëggoon ci justice amu ko rek ça justifie tout Sonko soxlawul lu ni mel Baye Assane mission bi moom sa mission la waxal ak sa waay na gore rek toog ba sax fa garab s'il vous plaît rek. na tontu gaaw parce que waxtu wi dab nañu. parce que kii ñun la. du ma mën a tontu te mu ngi wax. tiitalaate bi xofalaate bi damay dem ci Sonko we don't care mais sunu nit. Cheikh boo gisee Sonko gën ci yow nga dem ci Sonko yaa moom sa démocratie la. kii dafa demoon kii niruwul la Sonko ci daal da leen di xuuxal nii. waaye yow ma xam. kii sunu nit la lii di kàddu maam Coura Macky li muy wax moom xam na ko bu baax mais day défendre suñ tonton national ba xëy dee moom au moins loolu dinañ ko seedeel bu yàlla defoon mu jiituñu nit daal en tout cas lépp looy nekk fexeel ba nekk ci dëgg maam Coura xam na bu baax ni Ahmed Cissé mii day foowe xelu nit ñi loolu nag du mu nangu mukk mu def ko ba pare jëmale ko ci sunu tonton national c'est sûr moo tax mu teel koo freiné jaay ko Sadik bu ñu jógee foofu nag ñu jaar seeti njabootu Ibrahima Sène bu PIT massawu leen jaale leen seen baaj yi nga xam ne moo fi jóge woyu ji saa borom tey de moom moo ngi ci dëgg ñun ñoo ngi ci fen bés bi nag doon lu jara bàyyi xel nit ñi moom léegi bu la xasee ba dugal ci suuf ba wala ginnaaw balaa ñetti fan xel yi tàmbale laa fàtte. Pourquoi il écoute les médias? Parce qu'ils disent des choses qui sortent de l'entendement. Quand Sonko dit que les fonds politiques et les fonds secrets sont haram et ceux qui ont géré ce pays-là c'est des criminels, il faut les fusiller, il faut les neutraliser. Alors ça sort de l'ordinaire. Tout le monde parle de ça. Et ce qui est très grave, parce que c'est la première fois dans la politique au Sénégal que l'on utilise un langage pareil. Que quelqu'un qui prétend diriger ce pays juge les faits à partir de l'islam. Dire que ça c'est haram, tu ne dis pas c'est illégal, tu ne dis pas c'est pas juste, tu dis c'est haram. Ça veut dire que c'est interdit par l'islam. C'est la première fois. En tout cas, yàlla na la yàlla yërëm lépp loo mës a def ci lu baax sunu borom fay la ko lépp loo mës a def wala wax ci safaan sunu borom jéggal la ko waaye nag dafa jot magum tey bàyyi xel bésum dee ndax bés boobu lu am la te nag allaaxira tamit lu am la taxawaay boobu ku nekk dina fa jaar àddina bi nag matul sax seconde ak genn wàllam ga lépp loo fi lekk balaa bés bi di mat nga gis mu rees ba génnaat nooyi ci boppam da ngay dugal di génnewaat àddina bii nag nga xam ni jarul dara képp ku mu gënal sa àllaaxira perte nga wax dëgg daal ba xëy dee mu fi sës wax loo xam def loo xam boo tëddee nelaw ba yandoor waaye Ibrahima de du toog quelque temps te owuma ne ma mais booy baa lay nekk ba léegi yaa ngi may promettre visite wala mu ne ma lii nga wax d'accord ma ci wala d'accord naa ci ndax ñun ñaar dañoo bokk fu ñu mooñee mooy marxisme léninisme. maître léegi nekkatoo booy de marxisme ak léninisme tamit kenn du ko laaj kenn ci biir bàmmeel c'est là nag le problème des élèves post-coloniaux mooy magum tey rek xeet bii nag moo ma tax a wax ndax bu dee Karl Marx ak Lénine genre nit yii lañ doon defar maanaam une société remplie de maître El Hadji Diouf alors là c'est vrai capitalisme moo gën ak lépp li mu créé ci dérive capitalisme moo jënd ngor moo jënd jom fulla ak fayda tey xaalis jaral na nit mu sàcc fen wala faat bakkan problème yu bëri tey boo seetee début ba capitalisme képp la lépp rek xaalis la waaye nag maître bés bii bés bu jar a bàyyi xel la ndax yàlla ñi des ginnaaw am souvenir yu baax ci yow souvenir mooy bañkat souvenir yi boroom xam-xam parce que bala ngay bañ da ngay am xam-xam parce que ku bañ mooy bëgg
te daa bëgg réew mi jëm kanam c'est-à-dire ci dialectique la formation dindi lu bon teg fi lu baax loolu laa jàpp ci moom ba pare rek am fiti wax ko lu jafe. en tout cas yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko waaye nag comme maître El Hadji Diouf jamais mu manqué occasion dal ci kaw Ousmane Sonko vraiment littéralement jamais même bu nekkee ci dëj nañ leen ko may mu joxe asaka ñu dem. ñun tëbuñu cëppee yu asamaan si rek dañu politique dafa am fu ñu jaar école bu ñu formé ñu xam lan mooy doomu aadama ñun dañoo ñu pour taal ku xam li doomu aadama doo ko taal doo ko rey doo ni nañ dee seen yaa juraat loolu ku xamul doomu aadama ku bëggul doomu aadama moo koy wax ñun doomu aadama lañ teg ci kaw ci kanamu ñëpp doomu aadama moo jiitu lépp kon doomu aadama kenn warul fekk bakkanam mais loolu nag il faut nga am xam-xam mais bu dee yow da nga ñëw ci politique te xamuloo dara ñëw cëppeelu rek di politique te xamuloo lan mooy politique xamuloo lan mooy finalité politique lan la ñu war a gérer la cité nu ñu def ba réew bi jëm kanam nit ñi ànd bëggante soppante bokk fi ñu jëm waaye nañ dóor nañ rey nañ saaga nañ xas bu ñu bëri ragal ñu bëri ñeme wu ñu wax la ñuy xalaat loolu musiba la. musiba dëgg mooy bu ñu demee ba nit xam la mooy dëgg ak lan mooy safaan wa waaye mu ne dee rek waaye dëgg moom du ma ko def du ma ko wax loolu mooy dëggi musiba yàlla nañu yàlla may xelu ak xolu raxas suñu réew ba mu set te yàlla musal ñu ci bépp mag boo xam ni du xalaat bàmmeel ak li muy bàyyi ci ginnaawam su ko defee nag tey xam naa vidéo bi sûrement gudd na waaye nag li ko jar ko jar neewoon naa leen nag naa leen nettali ci fin vidéo bi li ma dal ci arcade mais ce serait trop long à expliquer dama ngay xalaat a def benn vidéo bu spécial en tout cas naa ci profiter lancer un message de prévention le grand seen porte vitre yi nga xam ne fa la nit ñi di jaar di dugg ak génn benn bu dee ñaari porte la soit ngeen tëj ñaar yëpp nga xam ne kuy dugg dina ubbi bunt donc buy génn logiquement dina fàttali ko ni dafa ubbi woon bunt donc day ubbiwaat bunt génn soit ngeen ubbi ñaar yëpp bref je veux surtout dire def leen ci ay one way bokk au moins nit ñi di ko gis je veux dire contactez leen ma au 33 870 66 39 wala par WhatsApp au 77 445 32 03 ma boole leen ak waa Image Expert wala Pantone ñu defar leen impression one way yu baax installé leen ko là au moins kenn door ci mbëkku daal je veux dire bon man nag moom film dëgg laa dund naa leen ko nettali ci beneen vidéo en tout cas bu kenn def déduction bu ati à bon entendeur salaam. primo votant yëpp Sonko lañ àndal wala ñi ànd ak Sonko ànduñoo ak APR ànduñoo ak Benno Bokk Yaakaar man nag su ma wax du neex man la Mbagnick Ndiaye ngeen baal ma àq. li ma wax je le maintiens intégralement parce que kenn du ma terroriser man. ku wàcc yoon ñu tegal la ci yoon nga bañ yoon di saaga yoon yàq déere yoon ndax da ngaa ragal yoon. El Hadji du ma saaga waat moom dafa yaakaaroon ne bu ma saaga ërtal ma rek damay daw wala may jël samay taalibe ñu dem foofu di taal di ko xeex ak moom mu may yóbbu kaso du ma ko def. ku ñu condamné ci yàq deru jàmbur te amoo ci firnde indiwoo firnde wala ñu condamné la ci yàkkataan xale bu jigéen boo xam ni nanguwul mooy viol ba tey c'est pas grave mën ngaa nekk candidat ñoom nañ ko wax. sa conception mooy posé wu comme nit ki nga xam ne lu ko neex mu wax lu ko neex mu def ñun suñu conception mën na bañ a doon loolu parce que Idrissa il y a des années ci ginnaaw dafa am lu mu waxoon Abdoulaye Wade ba mu choqué sénégalais yu bari. primo votant yëpp Sonko la ñu àndal loolu di kàddu suñu tonton Mbagnick Ndiaye dëgg daal du réer li ko waral nag mooy dëggu bi Sonko wane te nit yi topp ko ci loolu pendant ce temps ku mel ni maître El Hadji Diouf moom mu ngi ci logique am show to show comme d'habitude waaye nag moom dañ koy bàyyi ak Cheikh Bara Ndiaye ndax moo mën ci moom dara du ñu jaar mukk nag jàll fàtte sunu tonton Idi la tête la plus bien faite la plus pleine et la plus pensante du Sénégal enfin dans sa tête wala boog dans les siècles passés nee na moom ay conditions lay teg quoi pour supporter candidature Ousmane Sonko ma ni ko bari ko ci mbartal puus mu dem ñàkk puus mu dem Babacar Touré Kewoulo indil ñu ay leeral ci tonton Idrissa Seck mi mel ni ku foog nii ci année 90 yi la nekk ba tey ba mën a nax population bi dal leen ak jàmm bu leen fàtte di aimer ak di partager vidéo yi seen taxawaay am na solo ci liggéey bi yéen a ngi daw di ñëw macha allah bu dee yaa ngi seetaan vidéo bi te abonné go tamit bul xaar bés ko muy gaaw ñii ngeen di gis nii ñoo mujjee accès ci chaîne bi ñoo ngi leen di dalal jàmm ma ciy profité di wax ak yéen soxna yi nga xam ne yéen a may suivre da ngeen tàmbalee bari nag sax macha allah yàlla na jëm kanam ba ci góor yàlla yi bëgg a bëggal seeni soxna tamit pourquoi pas képp ku bëgg ay dàll sac wala lépp lu jigéen di yitewoo ci taaram gaaw leen gaaw contacter MK bu Serigne Saliou kii de mooy borom Ndar Géej fépp foo leen mënti nekk ci Sénégal Saint-Louis Thiès Dakar Koumpentoum ba Kirikoro gaaw leen gaaw contacter MK bu Serigne Saliou surtout nag ak Korité bii di ñëw ak lépp lu ci topp moom laa ci wóolu képp ku ma leen présenté ci chaîne bi rek xam leen ni ku ma wóolu la gaaw leen gaaw woo ko ci numéro bii 77
334 52 45 77 334 52 45 ku ko ci woo rek ne ko Jadine moo ñu boole xubbi yaxat bu loolu weesoo nañ leen ànd seetaan réaction wu maître El Hadji Diouf ginnaaw bu ñu reporté procès bi ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Adji Niang oups je veux dire Mame Mbaye Niang pardon. ñun duñ saaga juge ñun duñu yàq tribunal xotti war magistrat ñun dañoo gëm ni réew bu amul justice fu réew ma jëm. réew bu amul justice jëm ci anarchie totale ku mën sa morom duma réew bu amul justice day tax ki ñu cambriolé ngay yuux sàcc képp dóor ba mu ne laaj réew mu amul justice képp ku fa wax yoon su boobaa li ñuy wax ni loolooy yoon mooy dal sa kaw mooy li ñuy wax rek la loi du plus fort lépp loo ëppale sa morom wan ko du mujj fenn heureusement ba Sénégal melul noonu. mais am nañu jóg ñëw pour taal justice yàq deru justice ndax ñoom gëmuñu réew mi gëmuñu institution yi. loolu nag seen affaire la seen ceebu jën la. seen ceebu jën la. di ay kàddu kilifa gii di maître El Hadji Diouf. enfin notre comédien national. encore une façon sûrement de comédiser la chose quoi. mais ça ne passera pas maître. fii ñu toll nii réew mi li ko ñor dafa sérieux lool sax. ñun dañu gëm suñu justice gëm loi gëm yoon réew moo xam ne da nga bëgg salfañe yoon ah jaxase yoon. pour rek ndax xam nga ne da ngaa ragal yoon yaa xam li nga def ba tax nga ragal yoon nag. ku def loo xam ne xëy na yoon dina rek sa digg foo jaar jéem a yàq dara yoon. waaye ku deful dara yéen ñii ñëpp du ngeen xuloo yoon waay. ku def lu defuwul doo xuloo ak yoon. c'est dans quel pays bu am yoon la nit di tooñ ba noppi di tuumaal yoon. li maître El Hadji Diouf di fàtte mooy bu dee as tuut sax ci xel am nañu ko. ñoo ngi xool di gis di déglu di dégg. mooy li may wax rek. le plus grand danger du Ousmane Sonko de le plus grand danger c'est la conscience populaire sama askan dafa yeewu ba tax li fi amoon ci ay naxaate mënutu fee am bu njëkk 20h ba 20h la suñu papa yi daan dégg li ñu ne mooy xew ci réew mi maanaam rien tous les soirs waaye tey li may wax rek balaa ngeen di jug ñun xam nañ fa ngeen jëm lii rek a tax ma am problème ak génération bii moo tax saa su nekk ma naan mag mat naa bàyyi cim réew waaye ban mag bu dee yéen ñi may seetaan kenn tontuwuma ci ba tey tamit li yàlla di def pourtant mag yi may suivre bari lii dal sama xel nag mooy nit yi may woo sama papa yi ak sama yaay saa yu ma leen déggee rek sama xol féex yéen de mat ngeen naa bàyyi cim réew fàttewu ma mukk sama yaay Binta Njaay mi nga xam ni moom daf maa ne man Sonko yow yaa tax ma bëgg ko waxul ni Sonko moo tax mu bëgg ma man de waaye dafa ne man maa tax mu bëgg Sonko muy lu rëy nag ci man bés bu ma toogee ba samay sët wër ma ne ma Mame Jadine lan nga defal sa réew ca ba ngay ndaw su boobaa dinaa leen mën a tontu ni bu dee benn doomu aadama sax jóge na ci lëndëm tàbbi ci leer ndax li ma gëmoon ci jëmm ji di Ousmane Sonko yaay booy maa ngi lay ziar waaye nag daf ci bari ba tey ñoo xam ne li xeet wii di wax rek la ñuy jàpp heureusement nag bareetuñu. waaye ku defal dara kay yoon soxla wu la waaye nag ku wàcc rek raay bi ku wàcc yoon ñu tegal la ci yoon nga bañ yoon di saaga yoon yàq deere yoon ndax da ngaa ragal yoon. La même chanson depuis quand lii sax yàgg na maître fait son show répétition sur répétition mag daal mat naa bàyyi cim réew waaye lan ngay wax mag boo xam ni boo ko tegaloon kaamin moom du waat ni li mu dund dina ko dundaat ba noppi di fi jéem a bàyyi lu mën a yàq réew ci génération yu bari yu ñëwagul ndax alali àddina wala bañ doomu aadama jar na lii maître ñun li ñu jaaxal ci loolu nga waroon ñëw mooy juge bii ñu changé nga wax ñu lan moo ko waral. ban juge lañ changé. ah man damaa gis ni kii jugé woon du jugé waat rek de xanaa daan bi moo leen neexul en tout cas maa ngi dégg ñuy wax ay waxi Amady Diouf. yow na jàngoo. si maître nag la moo fi jar wax yi man damay laaj sama jàng soriwul naam mais soo ma waxee dinaa comprendre lii mooy seen problème jàpp ngeen que ni ku jàngul rek da ngeen koo war a xeeb jàppee ma nit nga tontu ma rek s'il vous plaît. yow instance déggoo ñu ne boo d'accord da ngay yëg ca kaw loolu mooy appel mooy atte bu njëkk mooy première instance léegi la ñuy wax le double degré de juridiction ma jàngale loolu bokk booy bu ñu la attee ba pare te atte bi neexu la da ngay yéegaat ci cour d'appel ñu attewaat ka la attewoon kay amatu droit attewaat la waay boo amee tuuti xam-xam di nga xam ne ki attewoon moom dina dama toog yow doo tudd Modou atte nga ba pare toogal nii Ibrahima kaay yaa féetee kaw Modou yaay attewaat loolu mooy appel boo d'accord nga dem cassation cour suprême moo tax nga yoon dafa teg dañ ko tegalante yelleefu doomu aadama daf dañ ko fonk Sénégal kuy wax rek di yàq deru justice di yàq deru magistrat yi xamuloo. ah d'accord kon baax na léegi leer na mais garaawul du ma ci xuus comme réew mi am na yoon rek baax na naka jekk ku fi def lu ni weng danañ la weer ba nga ni fàng ni géej. maa ko def te kenn du ko wax Olof Njaay mu ne déet waay déet. moo ko def
te Sonko en tout cas du ko wax déet nag waay déet bu leen ci taal suñu réew wala xañu ci lu yàlla namm su yàlla ne waaw nga ni déet déeta waay déet na gars yi maanu ci ragal yàlla ci weeru koor wi di wax dëgg bañ nag di manipulation bi ay élection lañ ko bëgg a xañ waaye yow yaa wax sa wax yaa wax say milliards yu sàcc mënu ko prouver wala la ñu fekk yaa ngi dëgg bopp des fois nag ma am impression que ni dëgg la ci moom maanaam comme si maître lu muy wax da ko gëm daal d'accord loolu moom c'est pas logique ñun ñëpp xam nañ ko moom showman la théâtre lay def loolu on le sait tous moo tax ma koy bàyyi ak Cheikh Bara maa ngi ciy profité nag di woo Cheikh Bara Ndiaye mu moytu yenn plateau yi je dis ça je dis rien mais li ma doon wax sànq rek réew mi réewum colonisé la réewum complexé un département d'outre-mer te doom ja nag ndey ja boo jàngul français dañ lay xool comme nit ku dépassé loolu moo tax yenn journalistes yi xaw ma animateur xeeb Cheikh Bara Ndiaye et puis sax il est temps ñu redéfinir lan mooy journaliste animateur wala présentateur émission ba ci liggéey bii ñu mën a tuddee bu bees ba tey muy youtubeur man sax terme boobu neexuma torop alors je vais dire créateur de contenu comme ça mu gën a yaatu comme man mii léegi ndax il suffira ma tàllal nit micro wala invité ko ci jotaay rek doy na pour ñu ne kii journaliste la lan la journalisme di jar tey damay laaj anam gi mu utiliser moom lay utiliser fayu ana nafsa bi nafsi wala xayna bil xayni wala an fa mooy gatsa gi soo koy wax rek ku ne la gatsa nga nañ ko gatsa waaye boo nekkee fii di yoot di lii elaaju du ma saagawaat moom dafa yaakaaroon ne bu ma saaga ërtal ma rek damay daw wala may jël samay taalibe ñu dem foofu di taal di ko xeex ak moom mu may yóbbu kaso du ma ko def Cheikh Bara su jàngul làkk bi nga xam ne ci ay symbole ak i cravache lañ ko jàngalee suñu bàyyi ba ci ñun ñii te est-ce que sax nekkuñu ba tey di cravaché booy moom rek doy na firnde ni xel weesu na làkk te làkk nag du xam-xam waaye Sénégal boo làkkul français xulee woo ay dañu lay xool de haut ni terme yi ma wax xam nga dafa toog ca Pape Ngagne Ndiaye daanaka defal ma émission bi lu mu di ma wax lu ko neex ma nit mën a cell rek ba jeudi ma nit ma ñëw jàpp ko def ko wax ko lu ma neex ba ci nga yëkkati naan ay njiit dama ne moom daal wax na ma li ko neex wax naa ko li ma neex moom gis na ne gënumaa saf làmmiñ bu dee aw làmmiñ dong mënu ma cee duma xam nga wolof moo ne làmmiñ du lekk morom ja te ñorul loolu nag laa jëfandikoo boobaak léegi gis naa ko ay yooni yoon muy wax ci man waaye dégg ji wàññi ko na de waaw te bu wàññee ma wàññi kundo bin rey sa maam foo seetlu ñuul di nga daw loolu kan moo ci mën dara maanaam mag soo doonee mag di def fu mag doon kilifa ci sa bopp di nga doon kilifa ci kanamu ñëpp ku mu neex ak ku mu naqari nag waaye boo defee yëfu comédien ñu def la comédien c'est simple lii moo tax ma naan leen maître Cheikh Bara moo gën ci moom en tout cas Cheikh Bara daal yow kilifa nga te man li may metti mooy nga war a toog ci plateau boo xam ne ay jigéen ak ay soxna ñoo lay wër war laa tuutal donte nag mënuñ ci yow dara dañuy sonn rek waaye du mujj fenn waaye man moom li ma doon gënal mooy di la gis saa su nekk ci plateau yoo xam ne fuñ la joxee cër la nga moytu lépp luy journaliste bu corrompu jii ñu ma kenn dara nag jotaay bii laa jaar rek ngir jàllale li ma bëgg wax waaye lu am la te Sonko ci boppam waxoon na ko li ma wax je le maintiens intégralement parce que kenn du ma terroriser man il y a de la corruption dans la presse il y a des journalistes inféodés à l'argent comme il y a des journalistes sérieux je le maintiens intact fépp foo gis lu dëgg di nga gis ci wet ba lu jub mooy li Sonko di naan am na ñu jébbalu waaye nag am na ñu sérieux demoon naa bay laaj naan ndax y a toujours des journalistes intègres qui ont le courage de dire non ñun dafa ñu de ku lim juum waaye gis nañ fi Babacar Touré Kewoulo Mandiou gis nañ fi Pape Alé Niang ak ñeneen sax vraiment ku lim juum moo tax ca dëgg-dëgg xàmme nañ la mooy journaliste animateur ba simple youtubeur mi nga xam ni diplôme sax mën na kaa bañ a am ñoom borom chaîne youtube yooyu tamit ñu jara waxal lañ seeni titre rek mën naa taal réew waaye loolu dinañ ci dikkaat beneen yoon deful la kersa bu wàññee ma wàññi place publique bi nga ci topp ma ne bu ma wàññee ma wàññi bu ma bàyyee ma bàyyi ko bu laalee ba laal bu xoosee ma xoos man moom awma problème maa ngi toog doon nga daara laa ok d'accord waaw ba tubaab bi jaaxle ba jaaxle dañu ko Bara ndax defu la kersa nga nekk ci place publique bi nii di bref en fait comme waa ji tubéy ak simis la sol ku ko xool xam ni xanaa nag au moins am na bac bon d'accord disons BFM pour être plus sûr mais doy na pour se sentir au-dessus de Cheikh Bara ba war koo mën a jox ay leçons nag teg ci comme si daal Cheikh Bara moo nekk ci yoon moom la ñu war a yar quel pays de complexe moo tax Cheikh Bara ni ko man ndongo daara laa Cheikh Bara ndongo daara
ñun xam nañ que ni yow góor nga fa yàlla say kàddu war a law fu nekk waaye nag dimbali ñu di dem fu ñu la joxe cër daloon na la fi ak ay soxna yu la invité woon taaj la noonu laa ko mën a waxee ndax loolu moo nekkoon objectif bi mooy taaj la weer la ba nga ni fàng mais bon ku yàlla téye see mbagg moom daaneel la du yomb en parlant de góor fa yàlla ma leen di fàttali sama sëriñ sama xarit sëriñ Meng mi nga xam ni wóolu naa ko lool ci liggéeyam képp ku bëgg xam lu leer ci say mbir woo ko ci numéro yii 77 075 90 81 wala 75 335 49 58 xam yéeneem ci doomu aadama wóolu xam-xam bi ko sunu borom dénk moo tax ma leen koy digal sëriñ bi Meng maa ngi lay ziar ku ko woo rek ne ko jadin moo ñu boole ku ko jàpp dootoo ko bàyyi. léegi ñu wax ne ku ñu condamné ci yàq deru jàmbur te amoo ci firnde indiwoo firnde wala ñu condamné la ci yàkkataan xale bu jigéen boo xam ni nanguwul mooy viol wala ñu condamné la ci sàcc alalu Sénégal comme ni ñu njiiñ Karim Wade ak Khalifa Sall ba tey c'est pas grave mën ngaa nekk candidat ñoom nañ ko wax. kii ku ko xamul tamit dégg nga ko kii mooy tonton Idrissa Seck la tête la plus pensante du pays enfin ci moom li mu yaakaar je dirais tonton Idrissa Seck borom politique paléolithique moom ba léegi dafa jàpp que ni nguur moom ci ay naxaate ak ay teg xel la nga ko mën a amee looloo tax ma fan ko waa ji sans compter nag politique sentimentalo religieuse bi muy def maanaam di wax saa su nekk ay alxuraan pour lan comme ça ñu ne jullit a ngi waaye nag tonton bul fàtte ñun faluñu imam te bëggatuñu politicien jamonoy suñu bàyyi yi ngeen doon ndax wees na tey xel dafa dox àddina dafa soppeeku moom daal nee na pour mu supporter candidature Sonko na génn wax ni ay sàcc ak ay siif ak ay yooyu noonu yëpp garaawul quoi mais lan mooy loolu tonton loolu Sonko du ko wax ndax ki ngeen bëgg ñu fokk ni kooku la doonu ko kon boog xaaruñ ci moom mu wax lu ni mel te xaaruñ sax nag nga supporter candidature am ngir sunu gaal ànd ak moom Ousmane Sonko lépp lu mu war a mën a wax ba askan bi jox ko nopp def na ko wax na ko ba noppi. bu ñu gëmee ni c'est pas grave nañ ko. man en tout cas dinaa ubbi débat yi jeunes yi ñëw journalistes yi ñëw ma financé ko avec l'argent du CES puisque ci liy jàmmal dëkk bi la bokk puisque ñoo ngi naan bu nekkul candidat ñu taal dëkk bi waaw léegi na nekk candidat mais na wax ne même bu ñu ko falee président de la République dina bàyyi justice bi mu def liggéeyam ba mu sottal te bu ko justice bi condamné définitivement même bu ko fekkee mu nekk président de la République dana démissionner. tànni nga sa fan yi lii moom du ma ci sax débat nag bu Sonko nekkee président donc on peut croire que justice dina àtte dëgg. pourquoi déjà le condamner wala boog di ko pousser à la démission ci loo xam ne fii ñu toll nii nga xam ni moom ak man ñoo yem képp ci réew mi citoyen ordinaire qui n'a aucun pouvoir administratif fii ñu toll nii ñëpp xam ni liñ ko tuumal ay paccal forox la daal ñu fexe ba déwén ci waxtu bii muy ndogoo palais ba askan bi am yaakaar esprit yi commencé tranquille ak changé ñuy xalaat Sénégal bu bees bu jëm ca kanam ñu koy démissionné loo ndax lan non vraiment il faut vraiment que tous ces trucs là s'arrêtent en 2024 hein à partir de lundi 26 février 2024 yenn affaires yi nii yëpp diabolisation beeg lépp lu ci topp yëpp da ngeen ko bàyyi 2023 askan bi dem am yaakaar ñu koy démissionné loo pour lan tonton Idi nag bëgg naa jàppale mais tamit waxal logique quoi tamit en tout cas garab lu mu yàgg-yàgg ci ndox du ko mës a tax a doon jasit ay paccal forox tamit waxi nopp lu mu yàgg-yàgg ci niru lu dëgg du ko tax a doon dëgg mukk donc tonton sa support jërëjëf waaye pour seen support waaye nag bu dee am nga loo mën a financer tonton financer ci ndaw yi ñu liggéey ñaanal la mais di sa wax na tey jii bu dee moom sa conception c'est wax kilifa yi lu ko neex sa conception mooy posé wu comme nit ki nga xam ne lu ko neex mu wax lu ko neex mu def ñun suñu conception mën na bañ a doon loolu parce que Idrissa il y a des années ci ginnaaw dafa am lu mu waxoon Abdoulaye Wade ba mu choqué sénégalais yu bari démb it delluwaat na wax ko bamtuwaat kaddu yooyu nga xam ne pour ñun wax bu teggi worma la wax bu ñàkk worma la wax boo xam ne pratiquement kenn xalaatul wax ko mag wax na ko dellu siwaat waxaat ko alors que tey dañu positionné foo xam ne dañ ne xale yi seen démarche parfois seen wax yi parfois yu ñuy wax ci interview dafa ëpp dayoo nañu fexe ba seen wax yi di wormaw dëgg la ni xale yi tey nag seen i kàddu war nañ ko gën a mën a wormaal waaye nag naar bu ndaw ba lépp lu mu wax rek ci xayma ba la ko déggee loolu de la wolof di lépp maanaam ndaw mënul def lu baax wala mu wax lu baax te dégg ko
gis ko ci ay mag bu ñu demee ba fii Sénégal toll nag nga xam ni ay magum jëmm ñoom ci seen bopp ñooy ñàkk war ma ci ay kàddu wala sax wax loo xam ne amul warul bett kenn bu ndaw yi agsee fii waaye nag dëgg la na ndaw yi warmaal seeni kàddu surtout nag ñi woote woo Sonko ànd ak moom ci ay xalaatam bu kenn may prox ndoll ku mel ni Maître El Hadji Diouf ba tax fu mu taxaw naan Sonko day saaga di tilimal deram fu nekk ndax lan ñii woote woo Sonko ñooy wax ju ñaaw ci internet bi te nag sax man dama gëm ni Sonko ku ko niruwul ci waxin ak ci jëfin bukki nga bu sangoo deru béy mais dellu kàddu yooyu mu waxoon Idrissa Seck Abdoulaye Wade du moins jamono jooju mu indiwoon njàqare bu bari delluwaat na répété na ko te nee na leen moom mooy waaja lii leer na waaye nag wax ni moom mooy waaja taxul mu doon ko Sénégal dafa tàmbalee changé te ñun dañoo bëgg beneen Sénégal pour suñuy doom suñuy sët ak i sëtaat alors amuñu droit def ni ñoom bu Sénégal tase tey magum tey yi am baat ci réew mi te seen intérêt képp ñor leen ñoo ko tas lii positionné wu tey ñii nga xam ne ñooy ñu ci bare ñu ne dañu ànd ak Ousmane Sonko ñu ci bare ñu ne ko yow la ñuy soutenir ñu ci bare ñu ne ko yow la ñu nekk opposition au même moment ñu ngi dox seeti ay nit xamal leen ni garaawul booy bi mën na bañ a bokk booy bi du bokk garaawul mais ñoom ay candidats la ñu vont se positionner Ousmane Sonko nag ñoom accepté nañ ni mënul bokk de la politique purement politicienne en tout cas am na ñoo xam ne bu ñu juumee ba fa leen ay njiit billaay balaa 1 an di mat ñu daw jëli jiwaat tonton Macky Sall gaar yu lam tooro ne ko kaay yow yaa ñu gënal tax na bu ñu gisee vague de violence bi nga xam ne mu ngi exercer wu ci réew mi presque juróomi téeméeri doomi Sénégal ñu ngi ci kaso ka ca mujj ki nekk en garde à vue ñu ñaan yàlla mu yem ci garde à vue ñu bàyyi ko mu ñibbi këram muy Bassirou Diomaye Faye l'objectif c'est quoi c'est noppiloo képp koo xam ne xalaat nañu ni bu waxtu wax jotee bu di nga wax te boo waxee daan la déglu dañu def par tous les moyens pour nga nopp man miy wax ak yéen ci loolu laa bokk parce que sama xarit en un moment damay sonn ci wax parce que dama ni li may wax dama bëgg mu am njariñ li may wax dama bëgg mu fexee ba nit ñi bu ñu dem ci fitna mais buñ mënee ñun fitna la ñu bëgg man mi nga xam ne maa leen di wottuloo fitna damay noppi loolu sax nag mooy fulla fitna képp ku ko bëgg da nga koo xamul nañ leen xool ñi koy woote ñëpp ci biir réew mi wala bitim réew foofu nag laay jamee ndaw yi soit da ngay nekk Sénégal bi nga juddoo ba tey xanaa événement naare nga xam ni man mii ci laa juddu kon mënuma koo fàttaliku wala ay manifestation yu bakkan rot wala li xewoon mars 2021 ba 14 doomu aadama ñàkk ci seen bakkan yu ni mel lañu xam ci fitna soit tamit nga nekk bitim réew ci condition yu bakkane su réew mi doon tàkk tamit yow doo ci xoos lépp daal lu ci mënti am yàlla nañu yàlla musal ci fitna ndax xeexal sa réew ci jaamu yàlla la bokk te sénégalais bii ma gis tey ragalatul dee dafa dem ba xam ni dee benn yoon la kon bu réew mi laajee bakken da ko koy jox lan moo yee sentiment boobu loolu mooy fitna bi dëgg nag te looloo jara saafara te yomb naa saafara ndax bu dee ki yor doole mën a faat askan am na as tuut ci ragal yàlla wala sax tuuti fonk doomu aadama defe naa pouvoir du ko jaral muy rey mbóot sinon nag yàlla la amal affaire moom muy sàkk tey kenn ki am pouvoir dëgg mais kenn mënut a mucc ci li nga xam ne moom mooy pousse au crime bi nga xam ne moom la ñu bëgg a def le président pousse au crime mooy nga pousse nit ki naan ko demal comme li Ablaye Wade doon wax rek naan ko ñu lay pousse naan la demal bu mettee dañuy daw pousse au crime mooy comme ñaari wëndang yi nga xam ne gisoon ngeen leen ñu àndoon ak Barthélémy Dias di ko chargé fital bi naan ko demal di ko pousse ci ka dem loo dañ lay yóbbu ba ca guuta te bu boobaa ñoom dañuy rocceeku dellu ci ginnaaw la xew mars 2021 dafa illustré lii may wax kadool Mame Mbaye Niang ku dul moom ñu ci bari bu ñu noppiwul ne tekk jéem nañu préparé pour daw génn réew mi donc li nga xam ne mooy indi genre situation bu mel noonu lu ñu mën a def lu ñu mën a liggéey pour loolu bañ a am nañ leen ko def nañ leen liggéey ci loolu dañ lay pousser au crime ba noppi rocceeku bala fa bu dee Mame Mbaye Niang xam nañ ni Adji Sarr la rek man moom gisuma différence réelle bu dee président Macky Sall nag la première institution de ce pays xanaa kenn waru koo mën a pousse ci mu def lu ko neexul moo tax su dëgg teewee ñu ne dëgg nga nii rek noppalu mooy li gën fii ñu toll nii li fi sës mooy ñaan yàlla suñu borom mu nangu ñaan yi doomu aadama yi def ci weeru koor bu spécial bi weer bi ci at bi li mu boole dafa bari lool sax am naa yaakaar ni suñu borom dina delloo si xel yi ba sax président Macky Sall ci boppam xam ni il n'est pas encore trop tard pour sortir la tête haute su jëree défendre sax man sama bopp je m'engage à le défendre bu nekkee loolu moo mën a indi jàmm ci sama réew te nag sama argument dafa leer te mu doon lu ma gëm yàgg koo wax ci chaîne bi bu dul woon président Macky Sall du ñu xàmmee opportuniste ak nitu intérêt yu bari yoo xam ni bu leen feeñalul woon Sonko sax su doone président du tax mbir yi changé tey xam nañ xàmmee nañ caaxaankat ak nitu dëgg mais loolu moom après la bu ñu sukkandikoo ci lii tonton Mbagnick Ndiaye wax rek defe naa xel yu bari dina dellu si ku nangul yàlla rek
noppalu nga. gis nga mbetteel biñ nar a am. mooy ñu dem élection ñu naan nit ñi fu ñu jaar. nit ñaa ngi mobiliser. jeune primo votant yi foo dem dafa fees del ak primo votant. te li wér te wóor primo votant yi ak 90% nekku ñoog waa APR nekku ñoog Benno Bokk Yaakaar. il faut que ñu mobiliser wu. parce que nekk ci réseaux sociaux rek di bind wala di ngañaate wala di def yoo xam ne ay dafa xaw a reetaan loog yooyu. je crois que yooyu du tax ñu gagné élection yi de. élection yi daal faut ñu gagné ko il faut que ñu jugaat. primo votant yi ñu dem seeti leen. primo votant yi ñu organiser wu mobiliser. ñu dem inscrire leen mais buñ toogee fii naan dinañ gagné. mbetteel bi moom ça va être très difficile et très douloureux et très surprenant. il faut que nit ñi jóg bàyyi ci yenn comportement yi ñu am dugg ci nit ñi wax ak nit ñi si lu fu ñu génne xaalis nit ñi dem jëli primo votant yi parce que un mois rek la. boo demee tey à Saint-Louis la fa xew feneen ak feneen la fa xew ñëpp primo votant yëpp Sonko lañ àndal wala ñi ànd ak Sonko. ànduñoo ak APR ànduñoo ak Benno Bokk Yaakaar man nag su ma wax du neex man la Mbagnick Ndiaye ngeen baal ma élection civile bu ñu nee waxuñu ko woon de wala fooguñu ko woon de nañ leen wàcc sur le terrain wàccuñu sur le terrain on n'est pas sur le terrain salut man la Mbagnick Ndiaye. sunu tonton Mbagnick Ndiaye moom nee na wàcc ci terrain bi bàyyi xas bi ak ŋàññante bi ci internet bi. c'est vrai que c'est la meilleure solution nag génnee xaalis mënul ñàkk en plus c'est bien connu. il suffit que nga xaar ba élection di jege si ngay doogee wàcc ci terrain bi gis yenn nit yi jox leen t-shirt ak junni rek ñu voteel la tant que bétail électoral mu ngi am kay politicien mën na tëdd nelaw waaye nag fi ñu toll nii c'est un peu trop tard tonton Mbagnick ndax sénégalais lambda bi dafa yeewu xaalis boobu yëpp financé ci jeunes yi ñu liggéey moo ci ëpp farata su boobaa au moins ñu ñaanal leen seen ngelaw neex mais bu dee décision de vote moom defe naa am na ba noppi xanaa fexe ba ñuy bindu duñu bari après jéem a xoolaat beneen stratégie waaye bu dee bàyyi askan rek mu décider démocratiquement mën nañoo wax kon ni déjà ñoo ngi 2024 avec notre nouveau régime présidentiel à bon entendeur salaam.